salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullah daara Touba si Ngooña Bergamo ñuy siyaar ñëpp di siyaar jëwriñ ma leen wax ne tey tu tànk yee doon day dawi daaray Touba ji Touba si Ngooña muy jaayante jiwu màggal kon nag tey daw yi dañ la leen fi 390 litres góor man ak Góora Njaay mi ngeen dénk commission màggal gi ak yi ko àndal ak tu tànk yëpp sëñ Xaadim Seen bi ñoom Habib ak xale yu jigéen yi ñëpp ñëwoon na ku ñëw lu mu néew indi na benn litre kon nag am nañ 390 litres te suñu objectif 250 litres la woon 250 litres lañ doon xalaat xale yi indi fi 390 nii ba gàmmu mën nañ cee am jiwu gàmmu kon nag ñi ngi sant ñëpp sant leen yéen ñëpp tu tànk yi ñoo jaayante nii ñi ngi foon leneen lu ñuy jaayante balaa màggal incha allah loolu ñuy fàggu nii daal lañ ko bëgg a doxee ba màggal Touba ñun ak ñoom kon nag xale yu góor yi ak yu jigéen yi kuréel bi ak Baay Faal yi ñëpp desul ñëpp a ñëw ku ñëw andi nga diw kon nag dañoo def benn murit benn butéel am ñoo xam sax kees lañ dem kon nag góor a mi ngi noonu dañ dox jëm ci màggal gi rek waaw ñu ni yor commission màggal gi daal magasin màggal bi la muy man muy Góora Njaay muy Mbàkke jiite muy Xaadim Seen wala Modou Diop mi yor waañ ku ngeen jot rek magasin ak Abdourahmane Seen magasin màggal bi jërë ngeen jëf waay ñu dox الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر